asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax comme d'habitude rek di la wax bi de c'est la première fois yaa ngi doog a tombé su seen wala seen vidéo invité nan la nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax nga mën di recevoir son ay yeneen i vidéo tey nag dañuy ñëwaat si beneen astuce rek si Snapchat la ñuy ñëw ak yéen maanaam si wàllu localisation bi souvent ñu si bëri buñ activé am na benn option bu xamante ne si localisation boo ko activé boo si connecté sa ami yëpp dañuy xam fi nga nekk yow tamit bu la neexee tamit mën nga faa dugg di xool sa ami yëpp même lieu bi nekk yëpp daf la koy bindal ne ñi place tel fa la nekk quoi si localisation bi xamante ne si ne moo nekk si biir Snapchat bu la neexee nag mën nga kaa désactiver ba kenn du xam fan nga nekk ba lieu nga nekk ku fa dugg du la mën a gis na boobaa yow da nga koy désactiver mais fekkante ne da nga ko activer rek yow heure bu duggee foofa en plus da ngay mën a gis sa ami yëpp kenn ku ne fa mu nekk quoi. sa ami yëpp day dajuloo wala localisation bi daf lay tracer nag kenn ku ne fam nekk léegi nag loolu lay ñëw wal leen ko si biir Snapchat bi boo ko bëggee activer wala boo ko bëggee désactiver tamit loolu c'est facile léegi dañuy dem suñu Snapchat cliquer suñu application fi chercher Snapchat léegi ñu cliquer si cliquer dañuy patienter quelque temps Snap bi ibbeeku léegi bu Snap bi ibbi ko nii c'est facile quoi fan ngay ñëw fii ngay si localisation bi nga cliquer si nii boo si cliquer day ibbeeku nii quoi c'est facile boo si cliquer rek automatiquement nii nga ñëw da ngay encore si icône paramétrage bi nii nga cliquer si boo si cliquer automatiquement daf lay daal di indi fi xamante ne si ne say ami yëpp fi la nekk voilà boo xoolee moo nekk nii actuellement nii sa ami yëpp boo daati dajaloo fii sa ami yëpp instant bi nii suñ benn ami boo nekkee Kër Massar fii Dakar instant bi liñ ko désactivé mais fekkante ne yow da ngaa bëri ay ami yu bëri xamante ne si ne ñu ngi si Snapchat bi boo duggee fii rek da ngay daati gis sa ami yëpp kenn ku ne fi mu nekk daf la koy bindal ni comme ni mu bindee fii Kër Massar bind fii Cheikh bi Dakar fii fépp daf la koy bindal quoi boo fi duggee rek yow fekkante ne na am nga ay ami xamante ne si ne yëpp ay Snapchat lan bëri luy utiliser te nekk say ami boo si duggee rek automatiquement nii mu wane fii na lay wane kenn ku ne fam nekk fekkonte ne suñu yeneen ami ñi ngi fi ñi ngi connecté da ngay daal di gis ne fekk ne ñi ngi Kër Massar wala Pikine ak yu demee noonu ñëpp daf la koy tracer fii quoi léegi lii boo ko bëggee désactiver wala mu ngay activer c'est facile ñëwal fii si icône paramétrage bi boo si cliquer boo ñëwee fii mode fantôme bii nii ngay ñëw ngay def fa désactiver mes amis rek la wala mes amis saf bi bu neexee nga wàcc ko foofu mu def enregistré ok léegi ñu arrêté noonu la gis nga boo cliquer nii kenn dootoo gis kenn voilà nii lay def quoi dootu af mais fekkante ne dangaa ñëw fii nga activer mode fantôme bii nii sur désactiver maa nga désactiver ko fekkante ne da nga koy activer noonu la boo ko activer nii ñi nga koy activer mais boo si cliquer nii mooy nga désactiver ko désactivation léegi désactiver nañ ko pour nga activer ko mooy nii léegi ñu bàyyi ko foofu si kaw ñu génn léegi ñu génn duggaat ndax page bi mën a chargé wu ñëwaat fi localisation bi no trace actuellement nii dañ koy désactiver quoi moo tax boo ko désactiver nii bi ñëw mais fekkente ne da nga ko activer nii voilà gis nga man boo xoolee lien bi laa nekk quoi maa ngi ak maa ngi yëmbal quoi sama ami nag ñu si bëri dama kaa désactiver moo tax boo xoolee benn ami bi rek nga fi gis mais boo xoolee nii boo ko zoomé nii tuuti mais mois bi nii da ngay daal xam fi nga nekk yow
bu doon na sa ami yëpp tamit moo ngi fi tamit da ngay daal di gis kenn ku ne fa mu nekk leebul nekk quoi voilà bu la neexee fii nga koy activer fii nga koy désactiver voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na di wax rek ngeen wéy di abonné tey partager di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.